How you doing, my nigga? Dama ñu fan ba léegi waaw saada bi moom la ñuy feere nii ñun suñu saada moom dañuy toog Alenda Wood Up saada comme na vidéo yi tas sama gars yi ni nga Assane Diouf doxee partagé leen vidéo yi waaw Assane fu mu ne Assane gërëm nga quoi barke Rasulullah Assane Diouf the real MP vrai député saaga yi nga doon wàññi rek mais li nga wax lépp dëgg la man Baye Fall li nga wax lépp ñu koy soo gis tey sama gars yi Babs Killa moo nekk nii non booy bi xoolal boo gisee day toog kul nii de mais si biir bu doon mbër day toog mooy mbëri sedd yooyu waaye bu duggee ci biir géew bi da lay rëkk non Babs yaa soor mais Babs dama may wala lirikal dib bi ëpp bi ma naan ni maa gën a xam ne te def ka nag gàncax waaw tey freestyle li tey son yi neex laay gën a quoi après man damay dóor man son yi ma gaañ ma ni dama koy dóor quoi léegi damay commencé rap waaw yow dafa ko gat nga ne da nga siiw maa gën a siiw sa mère maa gën a riche ton père te taxalal ma 10 sondeel dama la bëgg a ñaanal ni bis booy dee xanaa xamul deep comme perte te dama li siit comme bière am naa ñaata it kon tel dañ ma bëgg a rey mel ni Lincoln bés bi yàlla def maa ngi ciy coow wax lu la neex defal lu la neex bés bi yàlla saak maay CFA bi ciy poos maa ngi ka ama diplôme naa dagg sa fiso ak fiso foofu képp lay bii gëp képp lay si këp képp képp olof ni nga ciy pot dama ne pit naa dafa bi yëpp dama sa laal foog maa dafa gis ni nga ami la laa job ma la wa lirikal bi gën a di tëb tout bala auto police bi ñëw yo paa nga sa yel waa la di tëb dañ ma bëgg a rey waaye amuñu fi tam addina dina tukki nii nga te du tëb bëgg nga bu ma la gën a bañ li nga mën la gën a kii boobu man ak sama gang diplôme yu mag a mag du dafa war a fay de barke Rasulullah du dafa war a fay non ha xaate jomi nga non super ban ndaanaan super ndaanaan no Babs Killa man nigga got it man nigga got it man Babs no Babs loolu damay faj wallahi damay faj quoi non boy Babs boy vraiment man du ma xamante lu may def quoi et sama gars yi mi ngi nii place de Gabar naam seen Babs mi ngi nii il a l'air innocent mais il va rentrer dans vos sangs what's up man nigga et tey ma mel benn freestyle am benn freestyle may bi ma naan man sa gel bi xaata la gëmul dara moo daax écarté compas dégg naa temps yi ku muy génnal du boy waaye compas maa la coow rappeur bu mag Babs ma non dama ne xool ma mel boobu bi ma naan nii sama koñ ñëpp a mandu amul balance 91 ci kilo boo ko weddee tegal balance son yi weesu na tëngëj da nga koy déglu balance maa ngi arme Nikolashkov Kalachnikov yaa ngi géré lance what's up man nigga eh Babs mais ana benn freestyle waay ban son nga man naan nga son bu lay gaañ ci gars yi quoi nam seen son bu lay gaañ ci gars yi segg ñu dañuy gaynde waaw kay mo fukki la boo gis ma juróom benn dëgg bi daa metti ban sound laa la wala dóoral boo ma dóoral baax na sound bu ma dóoral baax na yow na la gaañ na gaañ ñu lépp lañuy déglu quoi ñun ma xool non waaw pose ko yaa kenn ngeen tëggul sa flow te yaa ngi rap sa nakku dëj ñaata MC lañ fi kepp seen gémmiñ ne rap dëj mën nga dëkkee këfalu ba wang di daagu Facebook ñor di international te weesa gulo Thiès put bu la seetu bi jaye ba ne la da nga fresh look tax ngay sóoru si killa si simli da lay fees jóg yes ma gars yi tey neen leen tàggoo quoi you know what I'm saying Babs Killa you know what I'm saying supreme maker yeah boy bu wopp bi man boy bu dóob bi boy bu dof bi you know what I'm saying gars yi dañu ko bëggee ngeen jàppale support nigga bi ki def sama little brother everything ki sama gars la man léegi next week nañ ñëwaat duraat leen affaire quoi tu vois mooy loolu quoi mais boy xam nga lu ma lay may dëgg time ma nekk xaw gën a nekk boy dëgg caps bi waaw mu naan maa ngi dugg tonton ci taxi ñu ne ma dëgg fan nga jëmani leen kapsi damay seeti sama gaañu ndax tey que dañu war a fecci wooy dëgg dafa sexy xale ci kapsi dama bëgg ngeen may seet si positive black soul moo aye kon jógeel fi nii waaw wey good boy yoo xamali la jóg looy represent fi nga dëkk te di seet looy kon ay kapsi dem ba jeex moo ñu tax a jóg yow kon yow bul faale ci kapsi sa li naan noowa eyow kapsi represent kapsi dëggati boy ay temps xoolal 27 daal lay rangale boy moo mën fës gooy sama gars yi I love you next week nii ñu naan Babs Killa and MALATHION